bu sëñ Touba ñëwoon ñii di këf yi wax du ci ànd ak kenn Ousmane Sonko lay woo moo leen gën a set li mu wax kenn da koo ñemee wax liggéey ci nguur lu mat fukki at ak juróom wala ñaar fukki at defee ñëpp ne ku ma mas a jox ger wala ku ma mas a sàcc sa dara ñëwal wax barke sëñ Touba ba mu ko waxee ba léegi ñaaru nit ku set la. waaw comme ni ma la ko waxee woon en 2002 ma jógee États-Unis dellu si ñu affecté ma impôt Pikine si laa ñëw fekk fa Ousmane Sonko mu nekk sama chef d'unité ñu yore unité commerce waaw daf ma fa jiitu tuuti nag man bala may jël service mais bi ma yegg see ñu ne ma commerce nga nekk ñu ne ma yoo ma yabee bu nu ma yaa ngi ànd ak xale boo xam ni xam nga nit ñi rek fekk na pendant des années j'avais fait déjà moi 26 ans de service mais dafa am noo xam ni noonu lay demee ba routine bi noonu lay demee ba nga yaakaar ni lii mooy logique mais lui il est venu avec un style un jeune inspecteur des impôts qui ne fait même pas 3 mois indi benn style boo xam ni kenn mënu la ko expliquer bon man nag yàlla dogal li ñuy wax ni yàlla buy defar day mel na kuy yàq li tubaab di wax à quelque chose malheureux bon bi nit ñi solee sama xel ba mu fees kii dafa réew xamagul xaalis kii kaw bi tout des tas de choses man dama wax ni magum lëndëm laa ku ma dajul ma daj sama bopp liggéey moo nu boole duma fa jiitu dem naa liggéey tegal ko ci yoon ni man ma tracé autoroute def li may def au moment bu ma koy moytu man di xalaat prudence moom liggéey bi ma ci liggéey mi ngi may apprécier à tout point de vue ba yàlla dogal ñu ni nit loo xool ci moom rek ngay gis bi ma wàññee ko ba xool je ne vois rien de négatif chez lui li ma leen mën a seddal ñu koy wax tey moom mu wax ko ni liggéey naa 15 ans impôt na benn nit wax ni laaj naa ko dërëm wala mas na ma jox dërëm ma jël ko amul ma leen di wax ni du fen du sàcc du lekk lu lewul bu dem sax ba fa soogay ñëw un jeune fonctionnaire foo ko fekk ci bureau mu ngi daan jàng alxuraan ku baax la ku yiw la bi muy ngénte taam fekk naa ko te li ma leen mën a xamal mooy 3 ans la def foofu ñu def fa résultat yu tax ñu jël ko yóbbu ko le plus grand centre de Dakar du Sénégal ñu ngi ko centre des grandes entreprises mu wax lu ne pour ñu ànd dem mais man mënuma woon dem pourquoi parce que li ma fa soogay affecté te dama amoon xarit boo xam ni moo doon le chef de centre mënuma woon dem mais on n'a jamais perdu nos relations ñu jóge fa mu dem voyage yi gis une expérience rek ñëw ni coûte que coûte il faut mu samp syndicat des impôts des agents des impôts et domaines man mu woo ma ni ma il faut ma bokk ci comité d'initiative bi man ak ñoom ak Mame Boye Diao bi ngeen di dégg ñoo ko bokkoon ñu àndandoo ci muy xeex di xeex je te jure sur un comité d'initiative de 25 bana na ñoo xam ni ci biir xeex bi dañ daw ba mu wéet lool waaye il a réussi ba samp syndicat bi ba yokk na rémunération fonk ma waa impôt domaine ñoom ñëpp dañ ko koy gërëmee koo ci wéetal nag même bu nekkee dans le pouvoir da lay wax ni Ousmane Sonko amel naa ko loolu fexe na ba kuy liggéeyee impôt domaine bu la yàlla dimbalee nga góorgóorlu tuuti di nga am terrain te mën nga am possibilité syndicat bi defal la prêt wala mutuelle bi nga tabax sa kër mu toog ba ak sax mu soogay nangu def nangu dugg ci politique waaw nit ñoo xam ne ñoo defar seen parti ba pare wóolu la ñëw ni la kaa jiitu ko moom mu ñëw jiitu ko avec un style qu'il a réussi donc Ousmane jàpp leen ni man day li ma ko mën a seedeel mooy nit ku baax la nit ku am diine la nit ku yëg nit la
nit ku bëgg réewam la, nit ku mën a dimbali askan la fa tubaarkalla, mais nit ku jub la, wallahi nit ku jub la, du sàcc du fen du lekk lu lewul. man Mayaabe man maa lay wax ni leen, maa leen di wax ni leen, loo leen dégg ko mu wax ko ci gémmiñam, waxuma nag Mayaabe ni Ousmane Sonko nee na wala Souleymane ñëw ni Ousmane Sonko nee na, waxuma loolu, mais loo leen toog dégg ko moom mu wax ko mu génn ci gémmiñam, billahi wal kitaab yi jàppaleen di dëgg la, parce que du fen. xaalisu jàmbur fu mu ko fekk bàyyi ko fa. La preuve keroog ba mu seetee Masaalikul Jinaan seedoon nañ ko fa seede bu rafet, kooku toog nag xalif bi ni ko kii ku jub la, télévision laa nekk, am na loo xam mënuma ko wax, waaye sëñ Baara Ndiaye moo ko mottali. toppatoo na ko ba loolu jeex, kooku yëkkati valise 100 millions jox ko bu bañ. ñi ko mën Sénégal barawul de, suñ koy nettalee dafay mel na légende. pour bañ affaire bi gën a gudd rek dama koy àggale benn anecdote. dañu toog di waxtaane Ousmane Sonko, may défendre, ñeneen ñi di critiquer, ñuy wax góor gi duñu déglu bàyyi saa mu ñëw ni ma sëñ bi mu ne waaw, mu ne sa liggéey bi dina jafe de. ma ne ko lan la, mun ma sa waa ji daa neexut a gëm. ma ne ko da nga koo gëmul, mu ne ma kay gëm naa koo pare. mu ne ma gis nga kii ni ko yàlla bind, ni ko yàlla melal, boo seetee junni Sénégal benn la ca am wala ñaar, ndegam dana ca am. ku dul fen du sàcc du lekk lewul Sénégal gi de boo ko doon jeex boo génnee junni nit boo ci amee benn dawal bay bëgg a dee. te moom nag loolu la ko yàlla bindee. nit ñi nag dañu tàmm ñu leen di fen ak di leen sàcc ak di leen mbuxum ak di leen kii ba nga xam ni ku ko deful da ngay mel ne exception nga. nanu jàpp ci kii ñu am, ku baax la te am na xam-xam bi, am na volonté bi, te bu soobee yàlla mën na rëddal Sénégal. yàlla na ko yàlla jaarale ci moom, ñun ñëpp ñu koy bàkkoo ëllëg di wax ni ñun ñoo ko jàppale ba teg réew mi ci loxoom, ba mu defar réew mi teg ko ci yoon ba réew mi jaar yoon. waaye nag bis buñ ko yóbboo ba pare incha allah bi yàlla na ko yàlla booleeg ñu mel na moom, nangoo liggéey bëgg réew mi defar réew mi ba ñun ñëpp ñu koy ndamboo. maa ngi leen di sant di leen gërëm. dama ne am na xasida gu suufee goo xam ne murid téeméeri murid yoo jël juróom-ñett fukk yi xamuñu ko. Ousmane Sonko moom la doon jàng ci biir barab yi muy rip him ci daa man matin loxoo dafa durran wa soo an li xëyri daxara fan dafa xasida gu raar la. day yor juróomi isib ci otoom juróomi nit ñi muy àndal bu ñu jógee Dakar di ñëw Touba mën nañoo tasub kaamil. bu sëñ Touba ñëwoon ñii di këf yi wax du ci ànd ak kenn Ousmane Sonko lay woo moo leen gën a set li mu wax kenn da koo ñemee wax. liggéey ci nguur lu mat fukki at ak juróom wala ñaar fukki at defee ñëpp ne ku ma mas a jox ger wala ku ma mas a sàcc sa dara ñëwal wax barke sëñ Touba ba mu ko waxee ba léegi ñaaru nit ku set la, ay doomam di mokkal alxuraan. te dama ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi xam alxuraan di ko xamale. Ousmane Sonko boo demee biir këram daaraa nga fa. maa ngi dégg avocat boobu Ngagne Demba ñu naan ay li mu wax daxwa li mu wax la sëñ Touba waxoon li mu def la sëñ Touba defoon. fexe ba nit ñi bàyyee jaamu seen moroom tey jaamu yàlla. man sama maam ceddo la woon bi sëñ Touba ñëwee daa bàyyi lam nekkoon ñëw di jaamu yàlla. kabaaki baak mexee ki pencum làmbaay toxal na làmb ya saxal fa laay penc mu daa sabaru mbaay ñu yoote tey jii ña ngay màggal di dox di woote. soo demee làmbaay daara jaa ngay riir guy ya daanu na Moussa Boronson yaag whisky yaag Grand Cambel yaag yëpp daanu na. ca loola la nekkoon bi sëñ Touba ñëwee dañoo bàyyee jaamu ay nit ak xërëm di jaamu yàlla. Ngagne Demba kay daa amuti mbokk xam nga lii problème dama ne.